Diop Sakho Diagne sol na ko nax mais Mady bañ na Sakho Diagne be kan nax mais Mady bañ na arbitre sifflé na mi-temps arbitre sifflé waat na diggante Mady Reug Reug ak Sakho Diagne siwo moom ak Mady ici à Bassoul ce 7 janvier 2023 Ndiol Sana en animation Ndiol Sana en animation Sakho Diagne dam na mais fekku fa dara diggante Mady ak Sakho kon Ndiol Sana en animation Sakho Diagne jàpp na tànku Mady Sakho Diagne Mady daan na ko Sakho Diagne daan na Mady Reug Reug Sakho Diagne daan na Mady Reug Reug Sakho Diagne la jàngal doom naa ko Mady